salaamaaleykum maam Khalifa maa ngi lay nuyu. mami maa ngi lay fay bu baax a baax. mbaa yaa ngi ci jàmm. sant yàlla alhamdulilah. ba jàmm nga fanaane. waa jàmm laa fanaane nag. alhamdulilah. ba ginnaaw bi ma la nuyoo lan moo gën a fës kii la xibaar. xibaar yi dañu koy doori ak coowal mbuurkat mu mel ni nag maire ville bu Thiès daal dinay amal janook taskatu xibaar ngir nag dal di indi ay leeral ci mbir moomee docteur Babacar Diop lii mooy ay kàddoom ñu teewlu ko. tey kon dama woote conférence de presse bi ngir waxtaan ci li ñuy tuddee mbuurkat. le 29 avril bii ñu weesu. président de la république Bassirou Diomaye Faye dafa jël benn décision de suspension des procédures domaniales et foncières ci yenn zone yi nga xamante ni yaakaar na ni ñu ko yore ci wàllum suuf wala nañu ko séddalee wala nañu ko doxalee lépp leerul. benn zone boobu ñun mu laal ñu bu baax ndax Thiès la muy Mbourkat wala muy nouvelle ville de Thiès. bi mu jëlee décision boobu indi na coow ci réew mi waaye yamu ca le 1er mai ci suba teel mu gane suñu fii ci Thiès ànd ak ay ministre am ànd ak gouverneur am le préfet ak les chefs de service ak séddale bukki bi nga xamante ni def nañ ko ci Mbourkat. gis ngeen li ci génn ci presse di ay doomu aadama yoo xamante ni ëpp ñu benn mérite benn Thiessois wala benn Sénégalais lu dul peut-être seen proximité avec le régime de l'époque. bi ñu joxee maire de ville de Thiès 120 terrains la ñu jëkk a jox ngir ñu bokk ko ak Nord. bureau municipal bi ñu ngi fii xam nañu ñëw naa ma informer le bureau municipal ni 120 terrains de la ñu ci jox ñun waa Thiès en tout cas institution bi. ma yóbbu ko conseil municipal terrain yooyu nekk na fa lu ëpp presque at. am na sax ñu demoon ba ma ciy meree ni maire xanaa moom bu bëggul am na ñu bëgg maire bi jël ko ak ñàkk koo jël moo ñooyal li xew na te am na ñu ko soxla ci ay léeg wax nañu dëgg. ñu wax it ci leneen muy contractuel yu poste yi nga xam ne dañu daal di bëgg ñu dugalaat leen ci boobu le service ñooñu nag toll ci lu ëpp ñetti téeméer ci ay doomi aadama mu mel nag ñenn ci ñoom daal dinañu amal ab grève de la faim ngir alerter ñi nga xam ne nag ñoom ñooy autorités yi ngir ñu teel ci daal di jóg Malang Sonko moo yore seenu kàddu li mooy ay kàddoom. lu waral suñu problème ñun agressé wuñu tooñ ñu kenn Olof Ndiaye lu muy wax ak yelleef mu nga xam ne direction générale respecté wu ñun ay ndaw poste lañu ñu ci gën a bari def nañu 3 contrats ci poste bi ñëw ba léegi amoo CDI ñeneen def nañu 2 contrat ñu war leen engagé ci biir boîte bi ñu ne leen poste dafa am problème poste dafa sooxe mënoo leen dugg ci poste kon noppalu leen ñu nangu parce que ñun mën nañu accepter mais nu ñu accepter toog diggante diir ñetti weer ñi xëy gis directeur général mu def benn décision mu reconduire ñeneen mu jëlaat leen loolu sama xel bu gàtt loolu mooy parparloo kumba am ndey kumba amul ndey loolu moo fi nekk te ñun du ñu doxee noonu Sénégal le Sénégal c'est un pays de tout le monde ñun ñoo fi bokk yem affaire yi bu ñu koy def nañ ko jaarale ci yoon boo demee nit ñi dañ lay gëmloo poste dafa am problème poste amul benn problème poste problème de managérial la am maanaam ko mun a wuutu boot ko mun a def affaire yi mu jaar yoon loolu la am problème ñun ci xayma ci lu ñu jot a recensé te nous sommes au nombre de 371 ñoo xam ne poste da leen ne toog leen fële bandu tous la ñuy wax tant que suñu situation réglé wu ñun loolu la ñu bëgg ñun xamuñu leneen lu dul poste ay ndaw la ñun poste rek la ñu xam lu ñu bëgg a def ëllëg bu fekkee suñu situation réglé wul ñun dañuy def grève de la faim la ñuy def dañuy ñëw ba direction fii toog fii tant que directeur général réglé wul suñu situation ñun duñu arrêté. ñu wax ci accident yi nga xam ni nag moom la ñuy nemmeeku ci circulation bi mu mel ni usagers yu tali bi nag daal dinañuy amal ab ndaje boo xam ne nag ñoo ko daal di sos bokk na ci GIE AFTU ak ñii di service civique national la ko waral moom mooy conscientiser ñi nga xam ne nag ñoom ñooy daw ci tali bi toujours ñuy daw ndànk di dal ngir nag mën a moytu bu baax a baax accident yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku li mooy seen ay kàddu ñu teewlu leen. daaw gis ngeen mooy de 2 mois 60 personnes morts 70 morts barke démb 14 fan la yemaat kon war nañoo taxawaat tëgg ndëpp ba nga xamee ne lii ñii nga xaay ñëw ne di xale ñu mën leen a gàttandu ba nga xaay duñ gis loolu. dafa waroon une stratégie nationale parce que chauffeur yëpp dañu war a am formation boo xam ne alors dañuy delloo si
tàggat leen ci loo xam ne respect vraiment code de la route ndaxte dafay baax policier ak gendarme ñëw bokk ci wax ak ñoom encore sur le respect du code de la route et puis dina am lu muy indi si ñoom lëkkaloo boo xam ne ak déggante boo xam ne dina am solo. ñu wutali ci diwaanu Sangalkam ak ñenn ñi nga xam ne nag dañu loru woon ci ñu daaneeloon seen ay kër ci atum 2017 ñoom ñooñee ba léegi nag ñu ngay daal di ñaxtu ndax it ñenn ci ñoom dañu xam ne bokk na ci dañu daal di tàmbali gis ñoo xam ne nag dañu commencé tabax seen barab yooyee nga xam ne nag jàpp nañ ni ñoom ñooñee ñoo ko daal di moom loolee waral ñuy woo gouvernement bu Sénégal ngir mu teel a àddu ci seen i ay mbir Absa Ndiaye moom moo yore seenu kàddu ñu teewlu ko. dafa nekk loo xamante ne sàccuñu ko truandé wuñ ko defuñ dara dañu am dignement ñu ñox ñu attribué tam ay papiers yu leer muy bàyyi yi ngeen gis nii te dañ doon fay tamit suñu redevance au niveau des impôts et domaines comme chaque citoyen bu nekk boo xam ne da nga bëgg a nekk te tegu ci yoon. waaw am na ay démolition yu fi am vraiment parce que am na ñoo xamante ne jotoon nañu commencé tabax parce que tamit boo amee papier yu leer yow sa xel du nekk dara lu dul naa tabax jéem a ut foo dugg. parce que tamit loolu la woon moo taxoon ñu amoon tabaxoon ñu ñëw fekk ñu démolir ko en plus joxuñu ñu sommation avertiruñ joxuñu ñu dara man mii di wax tey sama classe laa nekkoon di jàngale rek ñu woo ma na ma arrêt des travaux te jóguñu tinuñu te en plus fekkonte ne leer nañu que ñun tax teguñu ci yoon duñu amu fi du naan ñi ngi def di fi def quoi que ce soit waaw non joxuñu ñu motif vraiment man di waxuñu ñu dara un bon jour daal dañu ñëw rek ñu woon ne arrêt des travaux ñu daal di arrêté lépp ñu daal di démolir à notre grande surprise revenir nañu ci site bi on a vu yoo xamante ne yeneen tabax yoo xamante ne nekkaat na fi ñu ngi tabax ci site bi te vraiment te ñun suñuy papier leer na ñun na xamuñu ñooñu nan la ñu def ba am ay papier ba ñëw mën fee ak ñoom seen i kii te ñun ñi nga xam ne ñoo leen fi jiitu amoon suñu papier yu leer mënuñu acquérir terrain bi site bi loolu tam lu ñu jaar. mu nekkoon kàddu yi ñenn nit ci impacté yi nga xam ne nag dañu daal di daaneeloon seen ay kër depuis 2017 foofee ci diwaanu Sangalkam mu mel nag ci mbirum suuf la ñuy des ba tey waaye bii nag ci monde rural bi lañ koy amalee mu mel ni nag dafa daal di menacé wu bu baax a baax mënees na ko tuddee sax bombe sociale bu ñu sukkandikoo ci Demba Kandji nekk médiateur de la République li mooy ay kàddoom moom it ci ñu teewlu ko. coowul suuf du rek waa taax yi lu tuuti la taax yi représenté ci coowul suuf parce que taax yi bu ñuy jënd suuf dañuy dem ci notaire am nañu gouverneur am nañ lu nekk fu muy jaar. kaw ga nag dañuy ñëw sama suufu maam la ñu wër tool yi jaay ko nit ci guddi nga xëy di jaar ci tool bi nga doon jaar sax di dem ci yoon wi dañ koy clôturer. mais loolu moo tax ma lay wax gis nga récrimination gis nga loolu état bi daf ko war a boole ci li muy réfléchir ni ñuy jaayee suuf si ci kaw gi du yoon. Kayoor ak Fuuta ak Siin ak yëpp ñooy parce que suuf dundukaay la ñi am doole nag bu ñu ko jëlee tere ñi nga xam ne ci lañ daan dund ak seen njaboot dina indi problème. juróom-ñetti waxtu toftal fukki simili dañuy tàbbi ci xibaar bitim réew yi. xibaar bitim réew ak Moussa Thiam Baye Moussa nuyu naa la. maa ngi lay fay maam Khalifa. ba jàmm nga fanaane. waaw alhamdulilah lan moo gën a fës ci xibaar bitim réew yi. maam Khalifa xibaaru bitim réew yi gannaaw bu ñu nuyoo mbokk yi ñuy seetaan dañ koy door rek ca réewum Cameroun ña nga xam ne nag ñooy woy fipp ya nga xam ne ñoo féete ca gox ba nga xam ne ñooy làkk kalaam ak anglais foofee ca réewum Cameroun te doon xeex na ngir moom seen bopp ngir mën a génn ca réew moomu di Cameroun ñoom nag dafa mel ni ab jéego tàmbali naa am ndax lu toll ci téeméer ak juróom-ñett fukk ci ñoo xam ne ñu nga bokkoon ca kuréel boobu ñenn ca ñoom nag dañ leen a exilé woon ñu daw génn gàddaay génn réew ma naam société civile ba dox na cay jéego loolu nag waral na ñoom nag am na ci ñooña nangu nañoo wéer li nga xam ne mooy ngànnaay ngir jébbale ko ba daanaka ña ngi cay dox ay jéego yu am solo loolu yi nag dafa mel ni la koy xajamal moo di ñi nga xam ne ñoo nekk ca nguur ga ka amee seen kàddu nag nee na loolu du xew-xew du événement da koo sobantal mu doon loo xam ne naqari na ñenn ci société civile ba nga xamante ni nii ñoom ñooy doon dox tànki jéego yooyu ka yëkkati yooyu kàddu nag mooy ministre bi yore lépp lu aju ci wàllu territorial bu réewum Cameroun maam Khalifa bu ñu ca jógee dañuy utali fa la nga xam ne mooy ci réewum Italie raison bi nga xam ne
moo di digaloo ak réewum France te bokk ci Italie nag président ba ko jiite woon nga xam ne moo jiite boobu les régions moom ak jiite port ba nga xam ne ñoo nekk foofee nga xam ne mooy ca biir région ba dañu leen a arrêté la ko waral nag mooy dañ leen a jiiñ li nga xam ne mooy wàllu guerre lañ leen di toppee loolu nag ñu ngi ko amal arrestation boobu ñu ngi ko amal niki talaata juróom-ñaari fan ci weeru mai bi nga xam ne ci la ñu nekk ñoom ñaar nag fi mu toll nii yoon mi ngi leen di may ay bët te it seenu enquête ñi ngi koy wëyal maam Khalifa bu ñu fa jógee dañuy wutali fële nga xam ne mooy réewum États-Unis université bu Columbia ba nga xam ne nag manifestation ya dafa dooroon ba tàmbalee influencé yeneen i barab ca biir États-Unis la ko waral nag mooy ñooñ dañuy jàppale ñi réew mi nga xam ne mooy réewum Palestine ngir ne kat ni ko Israël di def neexu leen loolu nag waral na ba àgg ci cérémonie bi nga xam ne dañ doon amal ay remise de diplôme foofee nga xam ne mooy ca université bu Columbia direction université ma nag dañoo mujjee dakkal lépp lu aju ci wàllu boobu la cérémonie ngir manifestant ya nga xam ne dañoo ñëw ba interrompre li nga xam ne mooy ndaje ma na ko waral nag mooy étudiants ya ak mbooleem ña nga xam ne ñoo bokk ca boobu la manifestation la ñuy xeex mooy na Israël dellu ginnaaw ci li nga xam ne moom lay doxalee ak réew mi di Palestine te it Amérique la ñuy exiger mu dakkal lépp lu jàppal bi muy jàppale ki nga xamante ne mooy Israël ci wàllu jumtukaay loolu yi nag bokk na ci li nga xam ne mooy seen revendication dañ koy ndar keppee réewum Israël googu sax dafa mel ni boobu la dogal sax nga xamante ni nii moom la manifestant yi di sàkku réewum Israël ni ki démb maam Khalifa benn jëwriñ ji nga xam ne dafa yore lépp lu aju ci wàllu jëflante ak bitim réew ci réewum États-Unis xam la ni ci tukki bu mu doon amal ci Moyen-Orient bi la mu xam le nag moo di lépp lu aju ci wàllu jumtukaay yi nga xamante ni arme de guerre la ak matériel ak bombardement yi nga xam ni Amérique da ci daan jàppale réewum Israël danañ ko dakkandali loolu nag bokk na ci li nga xam ne ñii di manifestants yi dañ ko doon sàkku fële ci Amérique dafa mel ni nag kilifa yi dégg nañ ko maam Khalifa lii xabaaru bitim réew ma bàyyi nga wéy ci li des ci la jotaayu xabaar. Sa Thiam mu am solo bu baax a baax comme d'habitude rek lan moo la gën a marqué ci li nga xam ni voilà moom mooy international bi. waaw muy li ma ci gën a marqué Khalifa bokk na ci daanaka lii di nga xamante ni moo di Amérique ndax ay américains ak ay américaines di ay étudiants duñu ay mag ñoo doon manifester di soutenir Hamas ak Palestine ci bombardement yi nga xam ne Israël mi ngi koy amal di ko jëme ci ñoom. muy loo xamante ni daanaka Khalifa lu daw yaram lu metti ba aide alimentaire yi pour mu mën a dugg sax da doon jafe-jafe pour mu mën a agsi ci ñi nga xam ne ñoo ko yelloo ci jamono yoo xam ne ay hôpital sax dañ leen di bombarder foofu ci bande de Gaza bi. voilà mu nekk lu métti quand même. waaw muy lu métti loo xam ni daanaka bu ñu demee ba ay américains di ko manifester ci biir territoire Amérique ci ay université ba mu àgg fenn fi ba ay police di dóor ay lacrymogènes ak di leen disperser damay jàpp ni kon am na benn dayo boo xam ne am na ko kon autorités yi ñoom dégg nañ li nga xam ne moom mooy xew-xew boobu ba tax na ñu jël dogal boobu muy dakkal lépp lu jël ci dimbal bi ñu doon jox Israël ci wàllu armement. voilà kon Baye Moussa di la jaajëfal bu baax pàcc gu mujj ci xibaar yi wala dañuy dem page publicitaire rek léegi ma mi tey ñëwaat. Bio-Kenya 100% naturel ay gëstu yu borom mi xam-xam def ci suñu gàncax yéen ñi nga xam ni di ngeen am yaram te bëgg a wàññi graisse gi nekk ci yéen Bio-Kenya indil na leen garab gii ñuy wax fine forme da ngay daal di wàññi sa poids ci bu gaaw a gaaw am bind bu jekk te rafet lool noonu itam la defaree garab gii ñuy wax iya forme da lay jox bind bu jekk lool bu dee jigéen daf lay jox forme bu mucc ayub macha allah bu dee xale bu xiiboon da koy may kantan mag itam ci la gën a baax waaye noonu la baaxee ci jigéen juy nàmpal ndax da koy may soow bu baax am na ay pommades yuy guddal sa karaw ci anam gu gaaw am na ay pommades de massage di dindi bépp métit bu nekk ci sa yaram Bio-Kenya ci xalaatam indi na itam savon Bio-Kenya fees dell ak acide hyaluronique di dindi ci yow vieillissement waaw da nga koy sangoo bés tax te yooyu dong laa leen tuddal des na yeneen ak yeneen ci xeetu tawat yu ñuy faj ci médicament yu Bio-Kenya doon ay gëstu yu boroomi xam-xam amal fii ci Sénégal ak garab yu dëkk ak ñun fii ci Sénégal jokkoo leen ak